mbacke rañinala yaay mos gane desetinala rawta basikinol surtout xadimal Mustafa xëy rasul luhul jalali wal jamali wal wusul ma sulli say jalo rek na faat ma ndax yàlla aar la man mi le mu aar ma Cheikh Mbacke maa di sëb géwal ma way la man kont naa la jànq naa la xëy la doo gis doo xam bakk yaay góor si ma ko féeti naa la maay sablat sa yaa tëdd yaa tekkiinu am nga taranga ma yow ga moo yaraala yaa gaw coo ko joro waa njaamur bu ni nga naan Cheikh Mbacke fay na saay bor waalo basin wajule fa waa njaambur gànnaar ba Fuuta ñëpp naan la maalum doo futi futi loo doo suti ko doo boddi Baye Cheikh Moustapha Serigne Mbacke soxna lo Baye Serigne Khadim borom xam-xam bi doo fëtte doo fëtte yaa may woddu yàlla sa ba ñëpp rek nga koddu walaay baax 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 teeram ay bañ doo gis man maram ni moo ci baax mu koy foñ nga tekki sa peen ba tax mu bon ne bit bi noona moom lu ngar dafa ñote ka ñëw fu sew us na jëw wax ni te foo ko jëw càlla leen fii ku bul waala mooy dogal di aate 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 ku bul waala mooy dogal di man mu si naa la bul ma fàtte ne naa naru ci mi doon pii ba sama siyaayab dann yow fuyen foofa mel ne daaru janna mbooleem sa xeeti bopp yaay xaajaan kii joowunoo kii xeeti ñi nga yor di caaxaan ay junni ngay séddale ndar ba daaru fii si basin ak jëndi ceeb ak saañu ngay may Mbacke waaju la gëdd gaañu Mbacke ba jur bel boo fi gis mooy fuuse yow ku la bañ mooy fuuse ca Mbacke kay defaat ma bàyyi Serigne Mbacke soxna loo maa ngi Cheikh Moustapha yow ku la bañ mooy fuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal bu bañ Serigne Cheikh Mbacke yàlla du la baal ku la kaaj mu faj ku la kaaj mu faj loo ko tooñ mu faj mooy Abibo mooy rahmatan lil alamin turan loo ñàkk nee ko man maa ngi nii aw ma dara daaru
def na fay dinamoo def na fay xayma bi waloor ne leen mooma appareil ama faatinaas di korne suuf sa baay bi tëdd baa ko borne mu ni raay bii defi jumaa ji mu ni Seex Bamba ci biir mooy waaja mu indi raay bee defi jumaa ji mu indi Seex Bamba ci biir mooy waaja mu indi raay bee defi jumaa ji waaw mu indi Seex Bamba ci biir Mustafa mooy waaja mu indi raay bee defi jumaa ji Bamba ci biir mooy waaja mooy ñaay bee mooy Seex Bamba ci biir Mustafa mooy waaja mooy ñaay bee def jumaa ji mooy Seex Bamba ci biir mooy waaja mooy ñaay bee def jumaa ji mooy Seex Bamba ci biir Mustafa yaa jënd këram si Baye fooy lu gëloo te kër yu xëy na moom ñu gële waaru kuy mbëtt yaa ko boole kër ba Cheikh Mbacke Bala si ay borom tiitër ba am na fa Ndar moom ay kër yi kër boosu lu soo bi seet donko yi doy xoosu dem naa ba kaw la yenn naa fa sëmbi sa kër yi nagale yow ndëri am na fa mu kees moom kër yi tabax yi taaru ak bëggi suuf ak yi tabax Ndakaaru ay kër yi kër nam Grand Ndakaaru def ko murid ba Ahmadul Muxtaaru këru Yaraax bu tëdd gaa Saalam Mbaay Sëriñ Basiru ka joxal na baa Saalam Mbaay dafa nii mag a bàyyi suñu taxaa këru Yaraax gaa tëdd gaa Saalam Mba Sëriñ Basiru dem na fa Saalam Mba ñeneen ñi taaru di ko gaaru di ko foofee doomi tàmbal déglu ndax la keroog dafa am ci fekki xéewal jaaraam na Seex Bamba mbër ma jaaral jéewal mu ngi aalim la aafis la tabax na jàkka añ na Makka am na jumaa fi ma fi Mbàkke daal ni téere dem na ba tey paasa nga góor ñi kër naa sa jëf jigéen ñi yow ko la soog daanu nga fi di naaw ba baytil maqdis yaay ak jant tiim nga mën a góor ñi yaa fës wala ngeen dem nga seeni raw dëkk saan nga dem ñaanal fa jaar ñi ramatu déglu ma wax la damay koy defaat maa nga xam ne kii du jom mu siimul ndaama
cëy bi moom cëy mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma waloor bu jëre junni mooy Pape Xoor yàlla nga barkeel nga wante ko amin yaa ilaahi alamin yàlla nga barkeel ne fépp suuna am yaa xarit yaa mu jiib Sëriñ Mbàkke soxna loo may na ko taw may leen taw fee xol yi pégal xel yaa di Sëriñ Seex Sëriñ Mbàkke soxna loo may na ko taw fee xol yi yaa di Sëriñ Seex Sëriñ Mbàkke soxna loo may na ko taw fee xol yi dalal xel yaa di Sëriñ Seex Thank you.